ok ñi ngi fi rek right now ci Medici Hotel. Medici Hotel tay xam ngeen rek Titi La Lionne mo fi wara perform tay di gala dina bu exceptionnel ba tax na rek ñi nek ci biti di sétane bay leen xel na tay fi ci Medici Hotel dañ ci am rek live band La Lionne, la diva de la musique sénégalaise Titi de son vrai nom ak Barry Bagas band tay fi rek lay xewé and c'est champion sound ba tax na rek xam leen né Medici Hotel la. Medici Hotel nak mi ngi jakarlo ko Maron ce supermarket hôtel bu best la bu am luxe bu rafet machallah gis ngeen ah ñi ngi def setup bi ah ñi ngi def setup bi te legui tay speaker yeb yek ci kaw ah gis ngeen lepp ñi gis ngeen ñi ngi préparé gala dina bu exceptionnel lay doon tay fi ci bi and say rek champion sound ak Titi Barry Bagas band ak rek ñi nga xamé rek moy champion sound promotion kon bay lañ ci xel ngeen téla yek ci fi rek ci Medici Hotel jakarlo ko Maron ce supermarket new place la hôtel bu best la bu am classe ngeen téla ñew rek tay pour rek mëna fekke gala dina bu exceptionnel bi nga xamni tay fi lañ koy amé ak la diva de la musique sénégalaise Titi de son vrai nom Titi Barry Bagas band live lay don tay fi ci goudi la ngeen téla ñew gis screen ci ah lepp ngi on top ah gis ngeen ah lepp ngi paré li def ak moy xaar rek time bi jot su ko defé rek ñu ñew dal di dem live ak Titi and c'est champion sound hein gis ngeen lepp ngi yemb ah ba tax rek jog leen wadjal événement bi parce que tay la tat January 2020 su ko defé ngeen am Titi La Lionne live and c'est champion sound fi rek ci Medici Hotel muy hotel bu bess bo xamé am la classe ah fi lay xewé tay tay ci goudi lay La Lionne Barry Bagas band de son vrai nom Titi from Dakar Sénégal tay ci goudi la live fi rek ci Medici Hotel opposite Maron supermarket hein sarsone na fi nek tay ñu bari nañ fi nek ay ndana nañ fi tew di ngeen fi am rek artiste de renommée from di Gambia ñom Jizul ñom Big Fa ST nem dem artiste yu bari nañ fi tew tay fi rek ci Medici Hotel mu nek hotel de luxe hotel bu am classe gis ngeen ko gis ngeen hotel bi machallah gis ngeen gaay ñi ngi def setup bi ñi ngi ci setup bi pour rek wadjal événement bi pour ñu jajeufal champion sound bu baax baax jajeufal rek ñepp ñi nga xamne ñu ñuy baye xel bu baax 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 gis ngeen everything is here gis ngeen pool bi bo leen nexé ngeen pecc ba mu neex leen ngeen duggu ci pool bi moy lolu lepp nga yamb tay la fi ci Medici Hotel gis ngeen hotel bi ni mu rafété gis ngeen ko very nice hotel hotel bu best tax la Medici Hotel opposite Maron supermarket gis ngeen hotel bi ni mu yangé rafet lol sax ngeen ñew fi di fi def sen événement parce que nek na place bo xamné pour dem fi yomb na mi ci kaw tali bi jakkalo Maron supermarket Medici Hotel lañ koy wowe lu best tax la tay ngeen am fi la diva de la musique sénégalaise Titi Barry Bagas band fi rek lay xewé sa su ne gis ngeen hotel bi ni mu rafeté dama leen won rek hotel bi su ko defé ngeen sawar mu ngeen fi ñew dekk fi mu ngeen fi ñew rek passé fi sen vacances hôtel bu am solo la liggéey kat yi xarañ dañu machallah lepp lu len solo rek mi ngi ci bile hôtel di Medici gisé na boss hôtel yaangi non gisé ni ci gaay lañ bok management bi hôtel bu yandi la ñew len Medici Hotel jakarlo ak Maron supermarket tay Titi La Lionne live rek from Dakar Sénégal gis ngeen ko hôtel bi fa rafet gis ngeen pool bangok pool bangok very nice pool gis ngeen pool bangi ni hôtel bu mag la hôtel bu rafet la hôtel bu rafet la Medici Hotel very nice hotel gis ngeen hotel bi dafa rafet machallah dafa rafet machallah dafa rafet na nice hotel la nice very nice gis ngeen ko gis ngeen ko everything is here hotel bu rafet la bo ñewé rek lepp li nga bëgg rek dañ ko fi fekk ci Dile Hotel ba tax nak bay lañ ci xel hotel bi Medici Hotel lañ koy wowe gis ngeen hotel bi very nice gis ngeen hotel bi so nice so nice so nice so nice so nice Barry Bagas band gis nga ngi fi ñom ñep ñi ngi yexi ñep ngi fi gis nga ngi préparé baax baax gis nga ndana ñep téw nañ gis nga wa Barry Bagas band xam ngeen ci ki ndana la ki kenn doot ko présenter ya ngeen live ak ci Sassoune TV tay Titi la yow nga bok ci orchestre bi nek ndaran mais lan ngay wax ni ci biti di la setan nan ngay wajal goudi gi tay mom ma sha Allah wax la ñu ñew nañ rek waaw xam nga nopplu nañ bu baax ñu ngi di test sound bi nañ ñu ñew bari bagas gaaya ngi bi mais deug na toñ ngeen gi ne le da na tew bay nañ ko KPC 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 nañ ko def deug na ko wacce zero
kon tay gambe mom lañ koy def dañ koy toxal ak sa ñu bari bagage ban titi la lion la diva de la musique sénégalaise sa tay fi ak champion sound ci merci hotel opposite maron supermarket lan ngay wax ñi lay sétane la wax na rek ñi yéxé lu bax dé lu bax dé waaw bu yéxé da gaay téla ñëw waaw da gaay téla ñëw parce que mom fi ça va sur aujourd'hui dé waaw ñu téla rër waaw téla rër titi gëné bagage waaw bagage tay bagage da gëna bari nak gis nga doomu nday nuy na la waaw naka liggéey bi gën dañ gisé ça va a jaayé fay gis nga gaay exi nañ gis nga len ñëpp yexi nañ kon paré la ñëw rek tay fi ci monsieur hôtel hein du yomb hein merci hein la lion titi bari bagage band gis ngeen ko from dakar sénégal yexi na hein tay la ak champion sound fi ci monsieur hôtel sa su ne ngi ci biir ndaanan yep tay nañ yexi ba tax nak tel len genn si jeund sen ticket ñew gala dina bu exceptionnel la fi rek ci Medzi Hotel ba tax nak bëgg na ñep téla genn si jeund sen ticket $2,500 pour gala bi nga ñew tok rër ba sour titi la lion wayal la ba nga contane am ngeen fi djizul xam ngeen djizul c'est la révélation am ngeen fi esti am ngeen fi rek big fa ak yenen daanan lepp rek fi lay xewé ci Medzi Hotel inshallah tay ci goudi kon parallèle hein $2,500 rek nga ñew champion sound ko gis nga champion sound mom yag na ci bir bi le grand champion sound mo ngi non di dugg ci tay xam ngeen ñi ngi live champion ngok borom bi ndan le grand promoteur de tous les temps yex ci na gis ngeen ko ñi nonu ñi ngi live champion ñi ngi live fi rek ci Messi hotel tay nga amal ñu titi tay nga amal ñu titi bu yago rek muy toj Guinée 30 ans de sam tay nga indi bi lan nga wax ñu lay sétane champion sam ni la gërem du Miss Gambie yépp gërem ci man dama di yes yes deganta ndalan la screen masters check cry gap yi moko de chapa chapa ok koy lambal lama ki man deug la mars ni ne la wa mc bay yexi na ndalan ken duko presenter titi nara way tay nga nar ko ndek gungé nak nara yek dadi woné sa bop lan nga koy wajalé deganta $2,500 la gala dina bu exceptionnel tay ci goudi lay doon fi ci Medzi Hotel jakarlo rek maron supermarket ngeen ñew setan ci ti la lion ñew setan ay ndalan waxna ñom djizul dinañ tew esti na tew big fa mc mbay ndalan yeb dinañ tew tay fi rek ci li nga xamni moy Medzi Hotel kon tay ambiance totale lay doon tay di ngeen gis deugantan ay way tay di ngeen deg di ngeen fecc di ngeen ambiance ak titi la lion from Dakar Senegal and the champion sound dama len doon won rek ne len ñi ngi doon wajal dina doon won rek paré nañu kon rek yene ci dess yene nek ci biti té len préparé té len sañsé té la ñew su ko défé dugg ci jakalo ci di mu wayal len ba mu neex kon ci kanam tu rek nañ len wonat lepp li nga xamni mi ngi ko wara xew fi rek ci Medzi Hotel and the titi la lion bari bagage band from Dakar Senegal ci kanam tu di mo ñëwaat ak yeen gaay merci.